أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تلاه ñi ngi woon ak yéen ci seen xasidak laysal birru ñu continuer ak yéen fi ñu yamoon inna mahabbatal ilahi la tunaal illa bi qafwil mustafa babin nawal mu ne inna mahabbatal ilahi naka sopp yàlla mi ab buur la tunaal defu ko am illa bi qafwil mustafa ci ludut xentu yonente yàlla bi ñu tànn muy al mustafa babin nawal kay buntub xeewal xam nga daf laa waxoon ca gannaaw ne wone ne man bëgg naa yàlla ba pare bëgg bañ yonente bi maanaam bëgg yàlla ba pare yow bëggoo yonente bi wala toppoo yonente bi loolu day tekki ne kon bëggoo yàlla rek ndax nee na sopp yàlla mëneesu koo am ci lu dul ngay xentu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xentu mooy di jéem a xam di topp lu dul ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy buntu xéewal ci lu dul lool sopp yàlla mënta am mënoo taxaw fee ne man dama bëgg yàlla ba pare toppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ñoom niñ koy waxee voilà wane ne ñoom nuñ ko waxete وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه loolu lañ waxoon yahudi dañoo taxaw fee ne ñun kat ñooy doomi yàlla ñooy soppee yàlla nasaraan yi taxaw fee ne ñun déedéet ñun ñi ñooy doomi yàlla ñun ñooy soppee yàlla وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه loolu kenn mës ko dégg ñun ñooy doomi yàlla yemuñ ca waaye yàlla bu amoon ni soppe ñun yahud lay doon nasaraan yi taxaw fee ne ñun nasaraan lay doon sëñ bi ñoom lay feelu fii ne leen nag bëgg wax ne man soppe bi yàlla laa te toppoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mënta am loolu safahatun la ak ndes ak ndof la waaw xuróor la ak waru la waaye xufóol la ak ñàkk dara la gis nga sax mu tegal leen ca ne qul falima yu'addibukum bi dunubikum bu dee li ngeen wax dëgg la yéenay doomi yàlla ba pare yéenay soppe yàlla lu tax yàlla di leen duma ci seen bàkkaar yi ngeen di def kon sopp yàlla moom la koy dëggal mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyihi kadib yonenteem kadib yonenteem salla yàlla doolee teral alayhi ci moom bi salaamin ànd ak doolig musal bi aalihi ak i ñoñam wa saxbihi ak i saxaabaam ala dawaam ci ak sax Mustafa mii mu la waxoon ku ñu tànn ki mooy yonente bi yàlla bi mu ne yàlla dolli salaatu wa salaamu ci moom waaye ak waa këram ya ak mboolem ku ko gëmoon muy aalihi wa saxbihi ak saxaabaam ya mooy ku gisoon yonente bi gëm ko te dee ca gëm ga voilà koo xam ne jamonoonte nag moom daal gëm ko ba pare dee ca gëm ga dafa am nag ñu cee sàtt gis ko waaye loola moom day mel ne am na ak dëppoo amu ca saxaaba daal mooy ñi jamonoonte woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëmoon ko ca jamono yooya ba pare dund ca gëm googee ba faatu te génnuñ ca nee na ñoom ak waa këram ak képp ku ko gëmoon yàlla yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom ci ñoom ñépp salaatu wasalaam boo xam ne day sax ba faaw mu ne tuub leen maxan mboole seen wasaareen wa tegeen gaaw ilal hudaa jëm ca njub famaa lanaa déet di ñu ñeel illa tibaahu ahmada ndare topp ahmad te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne na ngeen tuub dellu ci yàlla bàyyi seen wax ji ngeen di wax yéen yahudi ak nasaraan yi ñooy soppee yàlla ak ñooy doomi yàlla ak dugal fii génneel fii yooyu taxawut kii ne maa nekk ci dara kenn yëg ko ci dara yooyu taxawut na ngeen tuub dellu ci yàlla waaye na ngeen gaaw jëm ci ak njub te njub moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi moo tax mu ne ñun daal amuñ dara loo xam ne ñeel nañu lu tut ñuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy Ahmad moom la suñ borom sant mbindeef yépp sant ko kon moom lañ ñu topploo mu ne kon wasiyatu taqwa ndénkaane ragal yàlla xitaab ak wàqante la li kulli naa ñeel képp ci ñun fii suurati nisaa ci suuratu nisaa ci saaru nisaa fii xayri kitaab ci ngën gi téere nee na dénkaane boobu suñu borom defoon ci taqwa ragal yàlla dafa wàqanteeg ñun ñëpp xitaabun ak wàqante la li kulli naa ñeel képp ci ñun suñu borom ragal yàlla boobu mu dénkaane woon fii suurati nisaa ci suuratu nisaa ñun ñëpp la suñu borom waxal ñun jullit ñoom yahut ak ñoom nasaraan ñun ñëpp la suñu borom wàqanteel ci ragal yàlla googu mu wax ci ngën gi téere boo demee ci suuratu nisaa nee na suñu borom dafa waxoon ne walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah gis nga waaw wa iyaakum an ittaqullah teg ca nag in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa kaana allahu ganiyan hamida wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum duñ leen dénkoon ñoom ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon mooy ahlul kitaab maanaam ñi suñ borom joxoon téere mooy yahud ak nasaraan suñ borom dénk na leen ñoom ñoo fi nekkoon avant yéen suñ borom joxoon na leen maanaam dénkoon na leen wa iyaakum ak yéen jullit ñi suñ borom dénk na leen lan la leen dénk an ittaqullah an ay ittaqu ragal leen allah yàlla dafa waxante ñoom ñëpp muy ahlu kitaab mooy ñi suñ borom joxoon téere muy yahut ak nasaraan waaye wa iyaakum ak yéen jullit ñi suñ borom lu mu leen dénk ittaqullah ragal leen yàlla kon gis nga ne aaya bi ñëpp la concerné wasiyatu taqwa li kulli naaxita ñun ñëpp la waxal muy yahut muy nasaraan muy jullit ñi li kulli naa ñun ñëpp la ci suñu borom wax lam ñu dégg mooy lan ak taqwa ragal yàlla nag mooy gëm ko di def ay ndigalam di bàyyi ay tereem te dëppale ko sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam laysa lanaa déet di ñu ñeel ñun jullit ñi wala lakum déet di leen ñeel yéen yahuut ak nasaraan illa iqtifaa amri ilaahina lu xeentu ndigalal sunu borom bi xubbil Mustafa ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun amuñ dara ñun jullit dara ñeeluñu yéen yahuut ak nasaraan dara ñeelu leen amu leen dara lu may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may xeentu yoonu yàlla mi nga xam ne mooy digle di tere amri ilaahina sunu borom lim digle tere ko amuñ dara ñun yéen amuleen dara lu may topp loolu dong moo leen war te sunu borom dañoo lim digle daa bokk nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko muy xubbul Mustafa nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare topp ko loolu mun ñun moo ñu war yéen yahuut ak nasaraan loolu moo leen war loolu mooy ndigalal yàlla
qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah man yuti'i rasula faqad ataa allah. dangaa wone ne dangaa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppal yàlla. dangaa wone ne dangaa sopp yàlla toppal yonent bi. day ñaar yu ànd yoo xam ne kenn mënu caa dem bàyyi sa morom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danga koy gëm bëgg ko topp ko. bu ko defee sa gëm yàlla googee wala sa bëgg yàlla googee nga wax dooga mën a confirmé wu dooga mën a dëggu. waaw waaye yahuud ak nasaraan ni ñu koy waxee rek bëgg a def directement ci yàlla yonent bi moom bokkul déedéet. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntub sunu borom subhanahu wa taala. waaw dallani allahu ala muhammad. waaw sunu borom moom boo jékki-jékki ne bëgg a dem ca moom danaa la déedéet fi da ngay jaar ci yoon ca bunt ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li annahu ngir na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musaddiqun aji dëggal la li Muusa ñeel Muusa fii maa ca la nga xam ne xat jaakum dikkal ne leen bihi ci moom wa Iisa ak Iisa. ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Muusa indi woon Iisa indi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daf ko dëggal. waaw dafa confirmer loolu yi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. dafa ñëwoon fekk gaa yi fondement tabax ba kuule def lépp waaye defaguñu woon finition ak meublé te kër balaa nuru kër loola da cay am. suñu yonent bi nag daal di ñëw pour def loola nga xam ne day kon kër gi pare na mënees na koo sanc. waaye ña fondement woon yonent bi ñëwut ne fondement bi baaxul nañ ko toj fondement waat déedéet. mooy suñu borom dafa yónni woon ay yonente yooyee ñoo ñëwoon fondement tabax dégg nga ba kuule def lépp. kon diine ji ñoom defoon nañ lépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa mottali. kuy mottali nag day tekki ne kon kala jiitu lam defoon nangu nga ko. waaw kala jiitu lam defoon nangu nga ko. kon alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw dëggal li nga xam ne moom ngeen yoroon mu nekk ci seen tawraat dëggal li nga xam ne moom ngeen yoroon nekkoon ci injil. kon la Muusa ak la Iisa indi woon lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee daf ko dëggal. alquran bi mu ñëwee it la nekkoon ca tawraat nekk ca linjil yépp bi alquran ñëwee daf ko dëggal. gis nga lim naan wa anzalna ilayka alkitaaba bil haqqi musaddiqan lima bayna wala lima bayna yadayhi min at-tawrati wal injil. yaakaar naa am na fu mu waxee loolu. sunu borom moo wàccee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran waaye gis nga muy dëggal la nga xam ne moo nekkoon ca tawraat ak la nga xam ne moo nekkoon ca injil. alquran dafa ñëw dëggal loola ba pare nag daal di indi ay yokkam. moo tax yow moom boo nee rek bëgg naa yàlla boo nee damay topp yàlla rek jàppal ne bëgg googee dafa war a ànd ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko. bu dee topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gëm ko amu fa sa bëgg yàlla googee ak sa topp yàlla googee du dëgg amul. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wuute wut ak Iisa wuute wut ak Muusa ci dara. wajjahahu mu ne jubale na ko allahu yàlla ilayna ci ñun wa xatama te mu mottali te mu tëj musaddiqan mbir mu may aji dëggal lil kulli ñel képp wa atam te mu mottali al amra mbir ma. gis nga li ma doon wax nga sunu borom subhanahu wa taala nee na moo ko yónni ci ñun jullit ñi ak yahuud yi nasaraan yi yépp. wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. xam nga
xeet ya jiitu woon yonente bu ne dañ ko daan yónni ci aw xeet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee ci xeet bi yëpp lañ ko yónni xeet bi yëpp adduna bi yëpp lañ ko yónni waxuñ ko te ñee lañ la yónni bàyyi ñee maanaam waxuñ ko rek ne ko yow ci xeetu naar lañ la yónni xeetu arab déedéet waaye gis nga xeet yi yëpp boo ko doon xool yéen monde bi fi mu toll nii xeet wu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fay élément kon ci ñëpp lañ ko yónni kon sunu borom subhanahu wa taala moo ko jubal moo ko yónni ci ñun tey moo tëj buntu nubuwa waaw ak yonente moom duutu ñëw gannaawam ab yonente duutu ñëw gannaawam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin gis nga yonente du ñëw gannaawam moo tëj buntu nubuwa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa dëggal ña ko jiitu woon ñëpp lañ nekkoon alquran bi mu ñëwee la ko jiitu woon ci ay téere ya suñ borom yónni woon wàcce woon yëpp it la ca nekkoon daf ko dëggal musaddiqan lil kulli yonente bi lépp la dëggal la nekkoon ca tawraat ak la nekkoon ca linjiil lépp la confirmé wa atamte mu mottali nag al amra mbir ma la ca manqué woon moom la ñëw nag mottali ko kon muy la li ma doon wax léegi naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq gis nga tatmim la def mottali waaw kon mën nañoo taxaw na